ami chers internautes ñi ngi kontaan loolu ci topp bi nga xamante ne yéen a ngi koy topp suñu chaîne YouTube bi ñi ngi gis félicitations yi commentaires yi encouragement yi ak point de vue yi nga xamante ne yéen a ngi koy am ci suñuy vidéo tey nag ñu indi leen histoire boo xamante ne vraiment biñ ko déggee nekk na lu metti lool te képp ku ko déglu aussi tamit di nga am lu la metti lool ci rey yi nga xamante ni mi ngi am Sénégal à chaque fois boo yeewoo rek nga dégg cas boo xamante ne vraiment day metti lool ci dégg-dégg. kii nag benn sàmmkat la sàmmkat buy wuyoo ci Zé Sow moom mi ngi dëkk ci village bi ñuy wax Amali dans la commune de Tessékéré ci département bu Linguère. waa ji sàmmkat bi nag moom Sow mi ngi am 50 ans moom nag moo def jéye bu doy waar ki nga xamante ne moom mooy jabaram. waa ji nag feey mi ngi am ca lëndi ba ginnaaw bu mu demee wëri ji ay nagam yi nga xamante ne dañ koo sàcc mu nekk ci àll bi lu yàgg di ko wër. moom nag mi ngi am 7 doom bi mu jugee ci àll bi nag mu ñëw ci kër gi bi mu ñëwee ci kër gi nag indaale biir buy metti mu metti loolu sonal ko mu ne jabar ji est-ce que doomu gunge hôpital mu mun a xool sama biir bi lan moo ci nekk parce que mi ngi metti lool te sonal na ma. jabar ji nag boobu xamul lan moo xew mu dem solu ji ñëw fekk ci jëkkëram pour ànd ak moom dem hôpital ci li ko jëkkër ji wax. ci ginnaaw loolu nag ci lañu takk seen fas yéeg seen saret dem. bu ñu demee nag depuis boobu ay heure parents yi di leen wër mënuñu fexe ba teg leen bët ñu wër ba sonn xamuñu fu ñu nekk. ci lañu jël numéro téléphone yu jëkkër ji woo ko mais téléphone am sonewul ñu toog di xaar boobu ba léegi nag mënuñu gis ñi nga xamante ne moom mooy couple bi demoon fu ñu leen wër rek duñ leen gis. ci guddi mardi boobule bi ci mercredi bi villageois yu dëkk ci Amali di leen wër ñu wër Jolof bi yëpp mënuñu fexe ba gis ki nga xamante ne moom mooy Sadel Sow ak jëkkër ji. ñu dem ba sonn ñu dem tëdd nelaw bi ñu yeewoo ci mercredi bi ñu commencé waat recherche yi bi ñu commencé di wër ñu dajale ay jeunes ci quartier bi pour ñu dugg ci àll bi pour mën a wër. jeunes yooyu nag bi ñu duggee ci biir àll bi ci lañu gis li nga xamante ne moom mooy lu metti muy kooru ki nga xamante ne moom mooy Sadel Sow mu tëdd ci suuf si. mu nekk nag lu metti ndax bi ñu ñëwee anam bi ñu fekkee koor bi vraiment nekk na lu metti. ñoom ci boppam ñi ngi xamal ne bi ñu ñëwee dañoo fekk yaram bi yëpp ñu daggati ko ay tànkam ak cëram yëpp ñu daggati ko. ci ginnaaw loolu nag ci la gendarmerie ñëw ibbi ab enquête bu muy bee ab enquête mu lëkkaloog benn société téléphonique ñu jéem a localiser téléphone ki nga xamante ne moom mooy jëkkër ji parce que moment yooyu ñëw nañ fekk nañ Sadel Sow mu tëdd ñu daggati yaram bi yëpp mais gisuñu ki nga xamante ne moom mooy jëkkër ji. gendarmerie nag bi ñu ñëwee ak seen xarañte def seeni localisation ci lañu localiser ki nga xamante ne moom mooy jëkkër ji tudd Zé Sow ci àll bi ci côté benn village bu ñuy wax Meewal. ci village bu Meewal boobu nag foofu lañu jàppee ki nga xamante ne moom mooy jëkkër ji. biñ ko jàppee moom ñu yóbbu ko ci gendarmerie bi pour déglu ko. ginnaaw nag buñ ko dégloo jëkkër ji moom avoué ne carrément ne moom moo rey jabar ji mais nag dafa am mbir mu doy waar bu ci am parce que moom nee na moom moo rey jabar ji mais dafa ne li mu doon def daf ko def ci ndigalu seytaane. nee na moom moo ko rey moom moo ko daggati. nee na nag bi mu koy def dafa doon wëyee ci ndigalu seytaane ndax nee na seytaane moo ko digal mu def ko. nee na nag ku bëggoon jabar ji la mais nag dafa demoon wëri ji li nga xamante ne moom mooy ay nagam yi réeroon
nag yi mu doon sàmm dañoo réeroon mu leen wër nag ci àll bi ba ñibbisiwaat ci kër gi. bi mu ñibbisee ci biir kër gi nag si la biir bi di mettit bu ko sonal lool mu ne jabar ji na ko yóbbu hôpital bu mënatul woon def dara. nee na nag biñ demee ci àll bi xawma nag lan la jote ak jabar ji parce que loolu jotuñu ko expliquer ci article bi mais moom daal nee na avoué ne moom moo rey jabar ji moom moo ko daggati waaye nag dafa doon agiré ci ndigalu seytaane. nee na seytaane daal moo ko doon digal muy def mu nekk nag mbir mu doy waar. ci ginnaaw bi mu avoué meurtre bi muy baalu àq ñi nga xamante ne moom mooy ay doomam ak ay gorom mu ngi leen di baalu àq ci li mu def parce que nee na li mu doon agir demeewul ak xelam mais ci seytaane ndigalu seytaane la doon doxee. moom nag ci G Sow jàpp nañ ko ba defeere nañ ko hier ci parquet de Louga yóbbu nañ ko nag dernière fois mu am retour de parquet mais probablement mardi bi juge d'instruction bi dina ko déglu. mu nekk nag mbokk yi mbir mu doy waar mbir mu ñaaw muy belge boobu noonu di ab sàmmkat bu sant Sow ginnaaw bu ay nagam réeree mu ne jabar ji ñëw ak biir buy metti bi mu jógee ci àll bi daal doon wër ay nagam gisul nag yi mu ñibbisiwaat ci kër gi ne biir indiwaale biir buy metti mu ne jabar ji yóbbu ma hôpital. jabar ji solu ànd ak moom ñu takk saret bi yéeg ci fas bi dem. bi mu demee nag boobu lañ ko gëj a teg bët famille bi wër ba sonn 2 jours mënuñu ko gis ci 3e jour bi si lañu dem ci biir àll bi si lañu gis ki nga xamante ne moom mooy Sadel Sow di jabaru G Sow ñu rey ko rayu ci anam bu ñaaw daggati yaram bi yépp. ginnaaw bi ñu defee loolu nag si lañu wër jëkkër ji ba sonn gisuñu ko. gendarmerie si la ñëw def ay enquête lëkkaloo ci ak benn opérateur mobile ñu localiser ki nga xamante ne moom mooy téléphone jëkkër ji mais bi ñu localiser téléphone jëkkër ji ñu ngi ko jàppee ci àll bi ci benn dëkk buñ naan mbeewal waa dëkk boobu lañ ko jàppee. ñu ko jàppee nag ñu yóbbu ko gendarmerie ñu ko yóbboo déglu ko moom mu avoué carrément ni moom moo rey jabar ji daggati ko mais li mu doon def du ci coobare boppam da koo def ndax seytaane moo ko doon digal. waaw da koo def ci ndigalu seytaane daal moo waral mu rey jabar ji daggati ko daw. voilà ci ginnaaw loolu nag mu yokk ci ne mi ngi baalu ak ay doomam ci jëf ju ñaaw bi nga xamante ne def na ko seen yaay di baalu ak tamit ay gorom. voilà moom nag defeere nañ ko ci parquet bu Louga. léegi nag am na benn retour de parquet xam naa probablement mardi bii nii juge d'instruction bi dina ko déglu pour mën ko teg ay daan. mu nekk nag mbir mu doy waar mbir mu metti boo xamante ni vraiment buñ ko déggee nekk na loo xam ne mënuñu ko woon ñàkk ba ñu gëstu pour mën ko partager ak yéen. voilà lii daal moo xew ci semaine bi mu nekk histoire bu méttee moom ne képp ku ko déglu rek taf sa gémmiñ. voilà di leen jaajëfal. yéen góor ñi nga xam ne da ngeen di nekk ak seen soxna te du ngeen yëg benn plaisir seen biir néegu sëy yaa xam nag nga yor wàllum impuissance sexuelle maanaam nga néew kàttan di gaaw a daanu wala nga yor awra bu gàtt indi nañ leen solution di garab bu ñuy woowee taxaw teem boobule garab nag nekk garab boo xamante ni dafay fàcc lépp lu jëm ci wàllum impuissance sexuelle wala saa nga yor awra bu gàtt nga bëgg ko yokk comme ni nga ko bëggee mun ngaa utiliser boobule garab taxaw teem kon yéen ñi yore yooyu la jafe-jafe seen jaaxle jeex na seen biir néegu sëy ak garabu taxaw temm